bismillah. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam, di leen balaax di ñaanal sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. noonu lañ koy ñaanale sëñ Cheikh Mbacke Madina xalifa Daaru Xuddoos, waaye di ko ñaanal njaboot ak sëriñ Mbacke Madina gi yépp. moom da di yoon woo xam ne nii murit bu ne war nga koo gëstu xam ko, ndax bu weesoo Gabon amul beneen dëkk boo sëñ bi def lu ëpp toll ni li mu fa def lu dul Gabon ak Njaareem lu ko ëpp. juróomi at la fa def, juróomi at nag du benn fan du ñaari fan. kon njeexital ya bari na lool ñu man cee tënk lu bari tamit, waaye benn rek ngeen ko ci wax ci boo xam ne jar na murit bu ne dem sàkku ji lu mel noonu gëstu lu tax, muy waajuram wa nga xam ne moom la fa denc, ndax moom la doon wax ne mooy waajuram, muy soxna Faatu Isa Diop mi nga xam ne mooy waajuru maam Cerno Birahim. moom la sëñ Touba féetale woon boppam defoon ko waajur, moom moo ko dencal boppam foofee te sëñ bi moo ko woolu ba Thiéyène denc ko fa. kon am na lu tax mu def ko fa. loola nag nit mooy xalaat tey xalaat lu tax mu war ko am ba tax ñu war caa mën a góorgóorlu bu baax a baax ak waajuru maam Cheikh Issa Diène ma fa nekk di soxna Marema Diop. ñoom ñaari jigéen ñu tedd ñooña ña nga fa wacc fa ay njeexital yu bari ba dëkk bi dox nag ba nu jox ko sëriñ Mbacke Madina mu rafetalaat ko. ndax sëriñ Touba ba mu fa jógee 1912 ba 1978 wala 80 dëkk ba dafa raaf, ndax ba fa sëñ bi jógee rek nanu fàttaliku ne tubaab bi daa lakk dëkk ba. benn njeexital amu fa, tubaab bi dafa lakk dëkk ba pour ñu bañ cee am benn njeexital. waaye mën nañ ne barab boobu soxna si bokk na ci li nga xam ne moo fa desoon ci jeexital yoo xam ne moom benn yoon rek lakk gi laalu ko. kon loola rek leneen la ci lu nu war a jàpp, ci lu nu war a xam ne nii rek Thiéyène jar naa dem, jar na gëstu ji. kon su doxee ba ñëw ci loxoy sëñ Mbacke Madina mu yeesal ko, génn bërëb ya, génn kër yi sëñ Touba ya, génn bërëb ba mu doon jullee, def lépp ba taxawu ko ba sëñ Abdoulaye ñëw fa ba gane fa, def fa lam fay def wax ca lam fay wax. kon mbokk yi nañ leen bàyyiwaat xel Thiéyène di dëkk boo xam ne nii bu jara dem la. léegi nag fii ci Ndakaaru nin ciy demee mooy comité de pilotage bi nga xam ne moo ngànk màggal ak Thiéyène Jolof. ginnaaw bi nu taxawee màggal gi dañoo am région yu nekk ay pàcc yu fa ne, maanaam département bu nekk am na koo xam ne nii ñoo fa ne te ñooy dem. fii nag ci Ndakaaru gii fédération ma Fatihul Bisri di daayira sëriñ Mbacke Madina yi nga xam ne sëriñ Mbacke Madina moo ci joxe woon ndigal, ñoom ñooy taxaw dem ak Thiéyène gi fii ci côté bi nga xam ne mooy waa kër sëriñ Mbacke Madina. ndax it màggal gi ñu jàpp ne ñun murit yépp a ko moom, benn nag murit génn ki, ndax juróomi at ya fa sëriñ Touba def lan fay màggal njeexital ya, waaye tamit di ziyaare waale soxna ya fa tëdd. kon loolu màggal ak murit yépp la. ci njiital sëriñ Aliou Ndiaye mi nga xam ne nag moo jiite fédération ma Fatihul Bisri, ñu ngi leen ciy soññaat yéen ñëpp fii ci Ndakaaru, ndax daayira bi nga xam ne moo nekk Ndakaaru gi di ma Fatihul Bisri sëriñ Mbacke Madina moo ci joxe woon ndigal ca 1982. yónni fi sëñ Cheikh mu joxe ndigal ne ko boo demee mag ña ca Ndakaaru daayira taaliba ya fa ne nanuy dajeelu ñaareelu dimanche bu jot ci dimanche ci aju ci weer. kon ci kaw loolu ci la daayira bi juddoo ca déwén sa
sëñ bi ci boppam ñëwal fi boppam sëñ Mbàkke Madina waaw bi mu fi ñëwalee boppam mu daal di taxawal daayira bi daayira boobu ci la doxe ba nu agsi fii ñu yëgsi mu doon fédération yaatu lool ci Ndakaaru pàcc yëpp ne fa màggal gi nag ñi ngi koy waajal niñ koy waajale nag mooy daayira bi ñu ci bokk rek xam nañ seen bopp dimanche bii di ñëw incha allah lépp lu di koom lu di addiya ju war a dem ci màggal ga ci lañ koy dajale bépp murit bu nekk ci biir Ndakaaru gi tamit te xam ne am nga ci wàcc waayit lépp loo ca bare barkeeloo boo ñëwee ci xaar yàlla ci kër Sëriñ Mbàkke Madina boo na ko joxee ñu defal la ko ci waaye daayira yëpp it nanu wàcc seen addiya yi nga xam ne moom lañ war a sasoo ñoom it ñu andi ko dan daa dem nag bu ñuy dem convoi lañ daa def convoi bi ajjuma lañ daa départ ajjuma 9h la ñuy départ dem Touba jullee ji fa bu nu jullee ajjuma ba pare xewlu daal di jàll wuti Thiéyène dem fanaani Thiéyène ba set samedi di le 13 doon màggal gi kon noonu la ñuy demee bu dimanche 7h ñu départ waat Thiéyène jëm si waat Ndakaaru comme ni ko Cheikh waxe woon léegi numéro téléphone yi boo ci jokkoo 76 668 44 02 76 648 44 02 dinañ ci am renseignement yu leer boo jokkoo ak 77 645 56 75 di nga am renseignement yu leer kon daal loolu mooy waajtaay wi ci noonu lañ koy waaje di sant nag jaxawaay bu baax ndax lii comité de pilotage bi taxawal ñun dañ leen ciy sant bu baax a baax ndax luñ lottoon la ci def ko ñu ñëw gunge ñu ci ñu ànd ceeg ñoom waaye nag ñu ciy sant waa Masalikul Jinaan bu baax a baax ci ubbi gin ñu ubbil boole ñu ci seen bopp ànd joog ñun liggéey bi yëpp ba ñi nga xam ne mooy sunuy membre te bokk ci daayira bi nekk fi te di sunuy jëwrin mu mel ni ku mel ni Modou Fall ak Soxna Ngóone Njaay wax dëgg si yàlla ñoom it ñu ñëw ànd ak ñoom ñu nit mu mel ni tey danoo nekk ay membre ci Masalikul Jinaan loolu ñu ngi ciy sant taxawaay bi bu baax di ci sant ñi jiite daara ji muy Masalik waaye di ci sant nag sëñ Mbàkke Fay ndax it nag matale na lépp ban ko yëgalee bis bi moom waxoon na ci lim ciy wax ci Thiéyène léegi rek biñ ko demee di ko nuyu ginnaaw timis ànd ak sëñ bi dolliwaat nañ ci lu wér a wér ci Thiéyène loo xam ne nii kon jar na murit bu nekk jéem faa dem kon daal ñi ngi jégguluwaat ñëpp tey baluwaat ak ñëpp waaye ci turu sëñ Aliou Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñ ñi ngi sant mbooloo mépp nag ñi teew ñi bëggoon a teew ak ñi nga xam ne nii tamit yàlla def na ne seen yitte mayu leen ñu yëg si fi ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal sunu borom dolli tawfeex bu baax képp ku fi ñëwoon rek booy dem ak li nga fi ñëwee lépp yàlla na ko sunu borom defu yiw def ko wërsëg def ko xéwal sotti ko ci sa kaw ak bépp jullit ñi ngi ziar ñëpp tey balu ñëpp ak jërë ngeen jëf